waaw ñu ngi nuyu képp ku ñëw si mbooloo bi di nuyu suñu président Mamadou Amadou Talla man Harouna Mamou Sow laa tudd président GIE jeunesse Daral Baali. waaw lu tax ñu woote point de presse bi mooy dañoo gisatul suñu bopp si dëkk bi te daral bi mooy daralu petit ruminant bu gën a mag si Sénégal. ndax fu ñu mun a jënd xar si Sénégal fii lay teersee te ñii di liggéey fii dañ leen war a delloo njukkal démb nag suñ ñaari tànk moo ngi woon si Macky Sall mais tey benn bi génn ndax joxuñu suñu cër ndax delloowuñu suñu njukkal ndax Macky Sall amul luñ ko defalul ñu ne Macky Sall depuis Dekir Ngor ba carte yi di jar 100 francs ñu jógee foofu 2012 ñu jógee foofu 2019 gis ngeen meeting yëpp yu ñu fi def fii plus de 4 meeting joxuñu dërëm suñu moyen bopp lañ doon demee pour jàppale président Macky Sall suñu demee ba loolu ñeneen dem ci ginnaaw di demal élevage di demal daral yi fekk ñun demuñu gisuñu ñu donc dañuy révolutionner dem ku ñuy jàppale. lan mooy loolu mooy élevage tey dafa retard élevage tey soo nee Daral Baali élevage ngay wax ndax xar lañ fiy jaay ak béy mais nag jule yi ñoo ngi fi teefanke yi ñoo ngi fi jaaykat aliment de bétail yi ñoo ngi fi ak ñeneen ak ñeneen. loolu moo tax daral bi su ko Macky Sall bàyyee ginnaaw daf ñuy xaw a metti ndax président Senghor da ko doon recevoir président Abdou Diouf da ko doon recevoir président Abdoulaye Wade da ko doon recevoir su président Macky Sall ñëwee ak luñ ko jàppalee recevoir uñ loolu daf ñuy révolutionner ndax suñu président Mamadou Amadou Talla ñëw na journée bu ñuy wax woote nañ élevage mais ñun jàppuñu loolu jour élevage la ndax président Mamadou Amadou Talla su ñëwee ba pale recevoir uñ ko ñu ne recevoir nañ élevage recevoir uñ élevage ndax élevage mooy ku koy jënd ku koy jaayaat ku koy yar ndax fii koo fi gis mu nekk di jënd xar di jaayaat xar xamal ni yor na jur si àll ba chaque 20 jours dina dem xooli juróom loolu mooy élevage. élevage bi ñuy yor élevage naa ñooy élevage mooy éleveur dimanche ñooñu ñuy élevage ñooñu dañuy mbubboo élevage. élevage mooy ñii nekk suñu ginnaaw la mooy élevage mooy kii di jóg fii dem ba Kidira jóge Kidira dem Diboli jóge Diboli dem Kaay jóge Kaay dem Jéem ñooñu ñooy éleveur. ñen ñooy élevage mooy kii di jóg fii dem Madina Njaay bi jóge Madina Njaay bi dem Boggee jóge Boggee dem Fasaala dem jëndi nag yi ak xar yi tak nekk si mbaal yi ñooñu la ñuy wax mooy élevage ñun nag duñu révolutionnaire di nekk fii di grève na nii ndax tey suñu téye woon suñu xar yi ku fii ngénte mbiskit ngay jënd duñu téye xar nag duñu téye xar pour l'instant lan lañ bëgg mooy président de la république mu recevoir président Mamadou Amadou Talla mu recevoir daral mu recevoir jeunesse su daral bi ñu wax ko suñu njukkal ndax daral bi dafa bëri góom daral bi dafa bëri feebar daral bi mun nañu wax dafa wagga fépp a feebar loolu nag moom rek moo ñu ko mun a fajal keneen mënuñu ko fajal du ministre du député du kenn président de la république lañ soxla jàkkaarloo wax ko suñu problème ci côté financement yi dañuy indil problème ci financement bi la mooy indil problème ci financement bi dañuy dem xool fee benn nit bu nekkul ci élevage préparation tabax ñu jox ko benn 500 millions demal jëndi xar 6 mois avant ñu jox ko ñu ñëw fii si daral bi xool benn 10 personnes 15 personnes jox leen ku nekk 2 millions ñu ne jox leen daral bi xar fekk joxuñu ko dara donc dañuy diviser daral bi ñii am nañ ñii amuñ fekk kenn amul donc ñii di dem ñuy jox 500 millions tere nañ booyi liggéey kenn mënatul liggéey si jur ñun suñu ngor rek moo ñu fi bàyyi mais fii amatuñu fi dara parce que lu ñu war am ñun tabaski lañ doon fay suñu bor yëpp booyi dañ doon liggéey pour tabaski fay seen bor tabaski dem teral seen waajur yi mais tey mënatuñ ko parce que nangu nañ liggéey bi seen loxo ñooñu nangu seen liggéey bi seen loxo ñooñu du élevage ñooñu dañuy mbubboo élevage président nag xam ne ba tey recevoir u éleveurs ñii di ñëw foofu du ñu ay éleveurs c'est des éleveurs masqués ñooñu ay éleveurs masqués lañ du ñu éleveur mooy ñii di xëy si daral di si wàcc di dem di dellu seen jur yi ñooñu ñooy éleveur ak wàccaay tabaski bi weesu nañ jaaxle te ñaan nañ balaa boobu président de la république mu recevoir daral bi recevoir jeunesse bi recevoir daral bi yëpp recevoir Mamadou Amadou Talla ñu wax ko suñuy feebar mu fajal ñu ko ndox mi courant bi ñëw na mais ndox mi courant bi su ñëwee su xar yi ñëwul amul njëriñ ndax xar yi moom moo indi fi ndox mi courant yi donc il faut mu jàppale ñu nekk si xar yi ak béy yi ak lépp mooy daral bi petit ruminant mooy élevage suñu recevoir daral bi nañ jàpp recevoir nañ ñëpp 557 communes yi ñëpp a ngi fii di liggéey tey fii koo fi gis jeunesse su banlieue bi yëpp fii la nekk fii si daral bi banlieue bi foo si dugg xale doomam moo ngi fii booy nag seen ngor rek lañ teg mais amuñu dara dañu nekk si kaw tali bi di daw ñi nekk fii di daw si biir daral bi mais amuñu dara booy bëgg nañ liggéey mais gisuñu ku leen jàppale parce que dañoo nangu liggéey bi si ñoom xam nañ ni président fii këram la su ko jàppee këram la su ko jàppul këram la parce que message bi gëm naa ñu su excès si moom mu recevoir daral bi ñu wax ko suñuy doléance maa ngi tudd Harouna Mamou Sow
on calminama on juurama on jettama goto kala ko ari ɗo inde mum teddude yettode mum fayidinde saɗi o nde arata en kalfani ɗum needi kam e neware min mbiyetemi ko Lamin Kalidou Diallo ɓurɗo andirede Maham Diallo goto e kadi délégué ji ɗo e Daral Baali ɓurɗo famɗude kadi délégué ji ɗi to banggue duuɓi e banggue peeje kono noon kadi komi kalfinaɗo konngol sukaɓe daral ngal mana porte parole la jeunesse de Daral no bandiraɓe pamirto woni GIE gardugol miñam Harouna Mamoudou Sow e musidɗam mo ganduɗa kañum woni Fouta Sow keɗɗum jungo ñaamo jiɗmi wiide tan bandiraɓe hande aljuma oɗo mo gonɗen emin jiiɗi hollidde o mo ganduɗa kanko woni hoorejo leydi Sénégal caɗele amen e mette amen somi wi caɗele amen e mette amen 2012 faade joni minen koye hoorejo leydi Sénégal min gonduno 2012 faade joni e ɗo daral ngal e ngal manki e hebde fodde maggal ha timmi miñam Harouna Sow walla hen goto e mabɓe wi hande ngala koyngal woni ko nder kono ngala woni ko boowal mi tawtanmo ɗon de ala fof komin mbaɗanani ɗo hoorejo leydi Sénégal 2019 bandiraɓe ko seedeji min mbaɗi ɗo campagne min mbaɗi ɗo meeting aji e moyeji amen soko noon ko ɓuri amen musde fof ko aljuma goto yawtiɗo battandiɗo e lewru korka hoorejo daral amen Alhaji Mamadou Amadou Talla o mo ganduɗa ko kanko ardi dare leydi Sénégal fof somi tawi mi wiya noon sibabude ɗo ko petirimina wiyete Daral Baali ngal ɗo ngal woni daral ɓurgal mawnude e nder dare leydi Sénégal kala coodoyowo e nder 14 région 46 département temedde joyyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi leydi Sénégal kono mami wattu e Mali e Mauritanie e Burkina fo ɓe mbiyata min paani ko Daral Baali Sotiba Mamadou ardi ɗon donc on ɗon so tawi o ari ha damal pale o naatani o waɗaka recevoir ɗum musat amen no feewi minen sukaɓe wonɓe ɗo ɓe min mbi ko mawɗo leydi Sénégal président Macky Sall sa nani min mbi ngal koyngal nan nder ɗo ngal to nan boowal ko ya waɗ recevoir Mamadou Amadou Talla e wondiɓe mum e délégué ji mum e sukaɓe mum e rewɓe mum e worɓe daral ngal o haalanma caɗele gaynaka président Macky Sall to tawi aɗa wawi nande haalam ko kalanmi koko ɗum woni ko min mbi ɗum noon addani amen wiide ngal koyngal nan ga gongal ngal nan to so tawi kadi a waɗanimo kadi ɗum ɗon Allah ko moƴƴude kono nan ɗon min mbi ko mawɗo leydi Sénégal ya hetto no feewi ko min kalantuma ko ɗo lefol boɗowol meeɗa ɗo waɗede conférence ɗum ɗo ene meeɗa ɗo waɗede sona yettudema kono noon hande kam mi haɗat ɗo tan financement ji ɗi wonko mo ganduɗa miñam o juppi hen seeɗa financement ji ɗi no min keɓrata ni ɗi ndewani lawol wadde wona financement ji min keɓrata ɗi ko ni sa waɗi demande namnal ɗaɓɓande million ngaji 10 totteteɗa ko million ngaji 2 tawa waɗa rewe million ngaji 4 tawa kadi lewru taske dañi balɗe jeeɗiɗi hedde julde taske ko balɗe 3 mbiɗa ko ya soduno rewɓe ma e sukaɓe ma koltu donc ɗum ɗon min jiiɗi hoorejo leydi Sénégal kam e wondiɓe muɗum yoɓe nan ɗum ɓe paama ɗum ko ɗum woni komin keɓata kala namniɗo million ngaji 10 tottete ko million walla million ngaji 2 hay ɗum wona a waɗata pot 70 ujunere wadde ko 1 million 600 walla ko nandi hen so tawi won lombiɓe hakkude amen yo président lombit ɗon walla yo président wiɓe lombiɗe hakkude amen tawde minen ko min ɓesgu makko ɓen ko ɓesgu makko yo andu ɗum ɗonete kam lombiɓe yo lombita ɗon walla o lomba ɗonete ɓe ganduɗa ina jiiya ɓe ganduɗa ko kañumen beddontombo carte ɗe minen jeeyi carte amen ɗe wona lombiɓe ɗon jeeyi ɗumen de ɗum noon on jarama onon kala arɓe ɗo ɓe la presse on jarama aynaɓe leydi Sénégal kadi on jarama arnoɓe ɗo ɓe pop en jettiɓe no feewi kono noon uddirten tan ko wiide hoorejo leydi Sénégal yo wattu hakkille e ɓiɓɓe aynaɓe kono yo toppito président Mamadou Amadou Talla yo toppito président amen Mamadou Amadou Talla ɗum noon on jarama on jettama so heew ndendi seeɗa goto kala ko seeɗa nawata depuis dakkal Ngor ba léegi ñu ngi liggéey
ma yoroon benn mouvement comité de soutien action de Macky Sall ñëpp xam nañ loolu yoru mbooloo kon tey man lu ma am yeneen mbooloo kon tey man am lu ma am ak lu ma am lépp ba ñu ñëwee ba xam ma daral bi mu à grâce de daral bi la fii lañ ma ngéntee fii lañ ma ngéntee fii laa si amoon njaboot si laa ngéntee kon daral bi mënu ma ñoo ko delloo njukkal daral bi am lu ñu deful tey bu nekkante dañuy wax ngénte wala leneen xar mooy ngénti jeunesse bi ak mag ñi ñooy liggéey xar fii mooy jëndee xar bu ñuy waxee éleveur nga yor kayit ak saak bi bind xar 3 millions 4 millions kenn mënu ko ngénte xar day de près 50 000 60 000 70 000 xale yi ñoo ko jëli dem Mali dem Mauritanie dem Diboli dem fépp lu ñuy wax ñoo xale yaa ngi fii chaque semaine dañuy dem si àll bi ñëw dégg ay gaynde dégg lépp yàlla di leen sutural ay xoj agressé dem ak si àll lépp ñu ngay dem di ko jël xar ñoom ñoo jëli xar doo nekk si bureau ak climatiseur bu sedd guy ñu ne jox ay millions nga dag éleveur bi ñeemoo gisoo gaynde gisoo dara si àll bi gisoo li lay jombile si àll bi war naa azim te bu ñu ànd ak léegi gisu la jombiloo nga daw te ñu dara mu ñuy jombile si àll bi dañu xam àll bi baax àll boo ñëwee dafa am loo si duggee la si looy jàng ba tëdd ñu day ñëw si àll bi crise ñaari nit wala ñett nit ñi tëdd si biir àll bi di jàkkaarloo gaynde jàkkaarloo lépp kon ñun ñooy éleveurs yi éleveur bi gisul gaynde gisul gaynde gisul bukki gisul daal di éleveur vraiment di santaat ñëpp di sant yi fi nekk yëpp macha allah ay jàmbare ngi nii waaw vraiment bu ñu waxee réservoir bi wala dina si kon il faut ñu eggali jigéen ñi ay jàmbaar ñu ay éleveurs ñu ay xar la ñuy jaay jaaykat ndox yi xar la ñuy jaay dama ne fii ñun ñooy éleveur bu nekk éleveur dama 35 ans du caaxaan bu ma jaay buum juróom dem di jaay fukki dërëm ba tey si élevage daa nekk kon xar saa day gedd doomam ñoo xamul ñu koy def éleveur xar bu geddee doom ñu koy def da ngay bàyyi sa doom daw te xamul ñu koy def nga ne éleveur te nit dañ koy téye boole ak ndey boobu nàmp yaayam éleveur mënuñu ko tey éleveur bi éleveur am xam-xam am na xar yi am nañ gaaf comme ni doomee gaaf ak kër xar yi am nañ gaaf dañuy yàq si kër xamuñu xam ne ba am gaaf xar dañu ko xam ñun te ñoo xamuñu loolu léegi nag président Macky Sall ñun amuñu lu président Macky Sall moom lañu àndal tey moom àndal suba kon xale yi mer nañ man maa seen yaakaar chaque jour guddeeg ba ca ñu ne Fuuta dañuy bëgg def commentaire vraiment bañ dëgg sama tànk ñoom nag fu ne téye naa ba sonn mënu leen téye lu leen mu nga téye nga jël leen audience jël Mamadou Talla audience boo leen jëlee jël nga ñëpp benn daral kese moo fi nekk bu gën a rëy ñëpp ku fi indi xar fii ngay wàcc muy daral petit tribunal kon daral moo gën a rëy si daral yëpp kon boo joxee ñeneen jël leen audience te jëloo daral bi jëloo ko kenn audience ñoom ñu éleveur fii la waaw nag santaat yàlla baax di sant ma dinaa ziar sama soxna muy sama xarit sama lépp muy première dame service Talla jàpp si yooyu amuñu lu yow jigéen ñaa ngi sa ginnaaw ci soog ñu wax première dame jigéen ñaa ngi ci ginnaaw léegi nag Mamadou Talla nañ ko jël audience nu muy gën a gaawee